Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sangasi. Gidal Chile Obi Domi Bai. Gakam Nanya Labai Wangne. Talab Tukum Aulia Lai Wangdum Fi Qaybi. Fi Sari Qaybi. Bailena. Aulia Ulai. Sawai Dom Yapunya Nale Nenek Aulia Ulai. Anda Bobo Kemi Chinyom Genabur. Dabay genné lewar ci dom la def ci ñoom ci zahir ak ci batin yépp nak loolé lépp nak mool la ay mool la ñi tek ci wilayatu mo tax suñ sangu soof ñu ngi leen di nuyu ande di leen ziara daleen ñaanal yalla yalla may leen ton yu guddu anda al manajerin jam yalla yi ci lu nek ak fu nek ñi jité ci neyo bo cheikh mahi ibrahimes dik ci tek moole mi rakam ñi neyo imam al hadrati moy cheikh jan ali sise ñi koy neyo di neyo moore mi rakam di neyo boole muqaddam yi nga xamne ñoom ak maay rafaal ñoo bokko ci maydan bi tay tek ci neyo bu seeni doom andale ko fiara yalla yalla jottala ñu yoro neyo ak yoro fiara sayyid sayyid raqib fal mo nek ko soona suba tere ko tere ñu tok fi mu daan tok sha amadam ka tere ko tere ñu tok fi ak ñi nga xamne ñoo nekk comme ñoo ñi ci walu bobu ñi ngi ñaan yalla ci barke jotaay bi yalla yalla joxe ci lo xamne ko amé febar dama wir ma xam febar yaram la ma xam febar xol la febar yaram ci place dem ci place da bay taxaway yi di mëna déplacer wu ci place dem ci place febar xol nangul yalla botam yi mu ci jamm da bay tax waji du nangul yalla mo di taxay ci jammam ba ci jammam yi ñi ndokkale xale yi tere alquran jang ko jangé wu rafet jang ko jangé wu rafet jang xadmu bi ci xanam bu rafet jang xadmu bi ci xanam bu rafet ñi leen di ñaanal yalla ak ñi tere ci kosi ak ñi tere ci fuñu mëna nek alquran jo xamné yalla yalla may leen alquran jo xamné dem ci dënd mi waye day dem ba ca xol ba bo dege nit wax dara ngene ho ngene la wax rafet dama fay ca xol bo bo le defal wut masha allah sore la xe ngene masha allah dama fay ca xol bo bo defal wut yalla tebe ma wane jamu jene aw so nga ci wa xamne cheewé né jëmmu je lepp yewel na so ya ko jëmmu je lepp ya ko na mo né ko ko may xol yalla yalla may ñu lepp lu ñuy deg lepp lu ñuy gis yalla yalla tanal ñu ci la ci am jëriñ dekkal ko ci suñu xol xol yi di digle lu baax loolu cëri ñi la ko def yalla yalla defal ñu loolu ya rabbi bayyakna bayyakna fiine arwaah junoodul
النجا فما تعرف من اختلف ان الارواح جنود المجندة فما تعرف من اختلف لولو موتخ باي عندك بايام دم جوسون day jare ji ma wasan bay depe mo yare kebe siare mam balaji di siare yi talibem mam balaji di siare yi talibem usman kebe tamay mam usman kebe bay toge bu gudi mam balaji ablay mo hebal bay mu dem keur mam marifal mam balaji ablay ma yebal bay mu dem keur mam marifal yeran amna ko woné ko ko xamné mom la yalla may mu fanan ak baye ci benn li mom la yalla may mu fanan ak baye ci benn li moy may rafal ñaar bi ñaari waxamaani ndaw danaka ci jëm ñom ñaar ñu nek ñaari waxamaani ndaw ci jëm na bu digge yépp dañ ko fanan ak waxtan ne le seen guddii gogol lepp dañ ko fanan ay waxtan fajar jot ni doora dem julli maye ma fajar jot ni doora julli ji monero gudi bay gi nga xamne ci la fanano nak abdullahi wulul haj tawilatun wa qasira mona laylatun tawilatun wa qasira gudi gogo bay fanana may rafal ngari yu bare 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 fegn ci may rafal bu dugo sama xol kim bëggoon diko wut mu ngi ni xamne ki sama xol bëggoon bari ko wut mu ngi ni baye tam xamne ki sama xol bëggoon ni sama xol bëggoon ma di leen wut kenn nga ni baye xamne ni sama xol bëggoon ma di leen wut kenn nga ni may rafaal mom do talibem ñom doon talibem de yobul lutax ba baye jangale ne alquran Chal Quran inna nafsa la amaratun bisu'i inna nafsa la amaratun bisu'i bakan item lepp moy digal la lu bon item lepp moy digal la lu bon may rafal ana no def bari fekke nañ waxtan wu ñu bari fekke nañ waxtan wu dama dem ba ci xal la ba ci chalal moy dama dem ba ci xal la ba ci chalal ma gas bam xol ma sol ko bakan ba dem tuti kalaat ne bakan xelaat ne bakkan ko bari pexela ma del si wat suñu ko ne ko fapit rendi ne ko fapit rendi ba tagale bobba dokku ba bobba jëmu jëm lolo tax tam sa rab ndax mu ngi doon wax ak baye ti yan chami ne ko lolo tax tam sa rab suma lo bu ga def man nako mo ne ko lolo tax tam si rab lu ma bëgg def rek man nako def donc fofu moy buntu tambali tali kon fofu le moy buntu tambali kay talibe da nga xamne xamoto bakkan bo xamne bu lay duggal ci lu nono la ba xamne yow amatu lay bakkan bo xamne da lay duggal ci lu doxul nono ba baye sete ñi nga xamne nak ba baye sete ñi nga xamne nak gisna ci ñoom xal bo gisna ci ñoom xal bo gën leena jégal bopam mo gën leena jégal bopam dinañ jangal dinañ jangal dinañ tagaleen yaw may rafal bu nga ke tok may rafal bi nga ke tok ak baye ak baye ak baye baye la ko lu sa mbir ba baye la ko ana re sa mbir mana jahilun yuridun hidayata mana ko jahilun yuridun hidayata man day dama reer beug juk man day may ci reer te beug juk dama ñak beug ham dama ñak ci beug ham te lool yep nak han nak lool lepp nak yow yaay ci ma ci doy kay la may rafal wul hadna kay la may rafal wul hadna len waye nak gannaaw ci arwah idal arwah junurul mujannad mo mokal nako diko jëm diko dund gannaaw idal arwah junurul mujannad mokal nako te diko dund mo xamne ki moy ruhul azam bi nga xamne moy nek ci jamono ji mo xamne ki moy ruhul azam bi nga xamne moy nek ci jamono ji ben ruh mo fetu ben ruh fare ko ci kaw bay nako mande manna defar ko ne bam dess ko ñak fula ko ñak fula lim ci tan mi ay waxal na mom ko ñak fula da bay am lu baax jende ko lu bon ko ñak fula
yalla fi resalihi day jaar ba baxle dama yakam yoon yi yakam ci resalihi day jaar ba baxle wuti yoon mo wuti le yoon woole dara hay du fenen de fenen dara faatre fu moy fi salihi day hedd fu moy fi salihi day hedd ma yarfal nako ci matam ma yarfal tontu ko ci matam matak talibe matak talibe ko do mo wax mukk lu tax la ko ma la do wax mukk lu tax bon ñi ñepp nañ fexé do ma yarfal nañ fexé do ma yarfal bo gisé lu jara japp jappal bo gisé lu jara japp jappal bo gisé lo xamné japp nga ko te mën la yëkëti téel ak ñaari loxo so gisé lo xamné japp nga ko te mën la yëkëti moy sa sa ñaari loxo fexel ba liñ lay ko ku jup koku fexel ba ku jup koku fu mat koku ko mat koku lepp loy xalaat lepp loy xalaat na depp xalaatam ba mom na depp ak xalaatam ba mom lolu lolu ñu ko mboyem mbokk talibé délé ci sam ñi mu ko yam mboyem mbokk talibé tadalé ko ci bopam Cheikh Ibrahima Niass Cheikh Ibrahima Niass xamut ku mel ni mom ci jamono amut ku mel ni mom ci jamono ndax moy rawul azam ndax moy rawul azam roo gi man ak gëna mag nga xamne moy gindi mbolem jami yalla nga xamne moy gindi mbolem jami yalla yi ko ko moy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu nga xamé né talibé yi xamnañu tissé ci kanamam nak bé xamé na talibé yi ñu tissé ci kanamam mune mune la yunalu ma indana illa bisidq wal mahabbat la yunalu illa ma indana ma indana illa bisidq wal mahabbat ñun ñun liñ xamé ñun di liñ xamé ñun ni deug rek ak bëgg ak ak mbëgël ñaari escalé yoy rek xam ñaari escalé yoy rek may dam mo xam mo xam heegal talibé ci maqam ma xalé ci lako sëriñam bëgg yam koy heegal talibé ci maqam bi nga xamné ci lako sëriñam bëgg heegal sit ko mahabbatu gogo sit ko am mahabbatu gogo ci lay rawante ci lay rawante kep ko lako uppale kep ko lako uppale rawna la da nga bëgg depp ci la nga bëgg ba bay gisé nak ño xamné su len net li lé fa goor yalla yi jaar su len net li lé fa goor yalla yi jaar ñu len ko jangal dalen ko jangal ñu goor goor lu ñoom itam pour bëgg hégg fu ñoo ñe le dañuy goor goor lu ñoom itam nit bëgg ak fofa jangal na ali tamasini jangal na ali tamasini ñu xamna daf dal lem masafadi ñu xamna daf dal lem masafadi nek ci tamasina ci alzeri sey war ci toram gis ben ceug tandarma ba gis gen ceug tandarma mo gis sama serigne ci ney mo ne gi de sama serigne ci ey mo ko cekke ak sanni ko mu nawé al serigne buttu ci kanam cheikh tiyan mo ne cekke re sanni ko mu nawé al serigne dañe buttu ci ron cheikh tiyan bay jangal na lolu talibé yi bay jangal na lolu talibé yi da qamal la len ne lolu la ñoo ya dañu won mahabbat ak sik korak jangal na len tam ya sariyel jabal jangal na len ya sariyel jabal sariya nek ci sam ndaw lo xamne nek da lo xam Omar fam tolu ci manina am fatul akbar am fatul akbar mana sen lu sori am fatul akbar ci lamme am fatul akbar ci lamme mana wax mu sori mana wax mu sori daari gis non yi nga xamne ñoy xex ak sariya mo gis non yi xamne ñoy xex ak sariya mom me xamne mo njital jundit ni mom me xamne mo njital jundit ni fexe mo xamne ñu koy fexe fexe mo xamne ñu koy fexe ne nañ dem ci gannaaw kërwa ne nañ dem ci gannaaw kërwa su ko dafa ye gaw jundit ni su ko dafa ye gaw jundit ni fetu lan day jor ak cham moy pem ko xarfu fetu lan day jor cham moy pem ko xarfu su boba do ñu xam sariya deugo ko ca sam ndax yalla may nako fatul akbar ci nok ndax yalla may nako fatul akbar ci nok
mom mana deglu sori tawerante wut ak lam deg mo da de jaar ci gannaaw rek dem ci gannaaw xero am ñu fa fek mo ray len am ñi mandat dal de jaar ci kanam bañ gané ko bañ ñipse sahabay ne ko yow de Léane ko dafa neex ko amirul mu'minina ba benn bis mu yepp ko ci wa djoumeela nay ya sari el jabal wax ko ñetti yoon mané len djoumude fam tollu la gis luma gisu don man mo tekkal ma no xamne suma ko defé dana ak ci njariñ lo xamne da fay yëkëti diin l'islam dana ñu ak ci njariñ lo xamne da fay yëkëti diin l'islam mag ñi suñ dégg bañ déggelo xamne mahabbatu moy pous nit ki ba mom do am bakkan mom ma rafa jitu ci ne waxon ne wekki na bakkanam rendiko kon tay koku le dañ ko limale waru bir la waye lam deg ci baye rek ni koy netti mo ne khalas ci la tambale dina fi la kamel bi ñaari rakka bakara ba maryam ben rakka maryam ben nasi ben rakka gudi bu nek mo def lolu koy def lolu tam serign bu melni cheikh ibrahim koy def lolu nak am serign bu melni cheikh ibrahim xamne lepp yalla ngi ci loxom xamne lepp yalla ngi ci loxom te baye ko kat bindu ko ci lettre bindu ko ci lettre serign aliou lettre baye lolu ساكر جبت في الخدمة لي في تدريسي وفي البستان وفي الحطب ونشط الأحباب في ذلك لا لنفع يعود إلي لكن النفع عائد إليه سريالي تغولتم تشيليغيما تغولن لغيل ما نبا يقول تغولن ديغال طالبي ما لغيل ما mugi ñew ci kanam mooy mugi ñew ci kanam serigne allo kum ala saqil jiddi fil khidmati li do moy arab mooy do moy arab bi serigne allo taxawal tem ci liggeyal ma serigne allo taxawal tem ci liggeyal ma ci jangale ci tole ya ci tole ya ci taxan sax mat ci taxan sax mat wa nashitil ahbab fi zalika wa nashitil ahbab fi zalika sawar lo hal soppe waxu talibe re sawar lo hal soppe ci lolu ngirign luma bëgg mu jëm ci ci man dawul nak ngirign luma bëgg mu jëm ci ci man waye ngirign li ci ñom la jëm waye ngirign li kat ci ñom la jëm ma gattal ko ci lettre ba mune is yabdu an al kull fi qabdati mune is yabdu an al kull fi qabdati lepp yalla ngi sama tenk li lepp yalla ngi ci sama tenk li man khasra fi khidmati li sawfa yandam man khasra fi khidmati li sawfa yandam kep ko xamne gatay lu ci ligueur ma da nga kep ko xamne gatay lu ci ligueur ma man bay da la rek bon buntu ba ngo kon kay buntu ba ngo buntu bi moy buntu ligueur bontu bi kay moy buntu ligueur maay rafal bimu xamé lolu maay rafal bimu xamé lolu fekk na xam lolu nekkon fekk na xam na le nekkon moy ne bay fanan na mom bay fanan na mom dem ay fan dikkat na baye mako hebal dem ay fan dikkat na baye mako hebal mur ci banti mañi fala promo ci banti mañi fala maay rafal dem wutal ko sey maay rafal dem wutal ko sey lo ligé bayle na baye mako ko sant foger say wi henuko mo fere say wi henuko gana bim ko takke bam deugar dox ñetti dekk ba xamne digënté mo ko ci ben fi jaar ci yoon yi wala ñaar ci yoon won ba xamne digënté mo ko ci ben fi jaar wala ñaar ci yoon yoy dafa am ñaar yoon dafa am ñaar yoon ba jaar ci teggi ben rek
Am jam ak baye
bari won ñu ko am de neena amna talibe yo xamne yalla na tonale len bayam karma yalla bay amna yo xamne amna karma yalla sen bokkam talibe bam def man masuma karma yalla bay masuma ko am ak bokkam talibe kon ko talibe ma yere fal la bo xamé karma yalla rek fo bagare karma yalla do la ma talibe mom leena sabam ko la xamé ñu bari yi fi mel ci jiraay bi fekke won na ci bay bare leena Nayi gidal tole bayi defa nya ko rut botaye ni def ko ji lor moy suñu xos ke xamne lepp yalla ngi ci loxom ke xamne lepp yalla ci loxom boko ndake so mu je itam du fe ngi jogal ci so mu je sam mu je du ci fay mu je ci tol bu du ci fay mu je tol bu du ci fay Nayo re fiite gis nga bay bam sante talibe yi pour ñu gor pour ñu buddi pakke ci tayba bam sante talibe yi pour ñu buddi pakke ci tayba dañu tore mu def ko ndel dañu tore mu def ko ndel talibe yi def ko ndel la talibe yi def ko ndel ñu lepp lu leen santo yi kon lepp lu leen santo nek dañ ko defé dañ ko bëggé dañ ko defé dañ ko bëggé Yalla yalla def ñu talibé arabé yalla ñu yalla def talibé yalla yalla def ñu talibé yalla ñu yalla def talibé bañ xamné lepp luñu xam lepp luñu xam sampil sampil la ci la bay xam est ce que turan bi faydati ñepp ma leen nanal ci sama faydabi faydabi bayako mom Olaf ne kula ñak mo lo hopp ci re Olaf ne kula ñak ko gala ko ci re ndax lam tuddu la dess bol ba ko hopp ndax lam ci ko jawla lam de dal ko ko ci boy ba ñu do talibé ñen do talibé ñu de gut ci bayyi ñen de gut ci bayyi ñu dara ne xalal bu ñu dara ne xalal ñu koy wax ñu ko def bañu koy wax ñu ko def ma de lo la bëgg mom de lo la bëgg ñen ñaanal mako man ñen ñaanal ko ko mom yalla gi yalla dubbele yalla yalla dubbele ñom tank talibé ñu mag ni sék ye magni sekkan yalla nfa tek suñu tan yalla nfa tek suñu tan ke arabé su boba ak mar rek kayam yalla yalla dimbalé ñu yalla yalla dimbalé ñu yalla yalla dimbalé ñu tay bu melni yagna waay nak liñuy wax la nuridu ila al islah la nuridu ila al islah ndam gogu dara yaqut ko bam deme ba dese lo xamne hupp fukki fan bam deme ba dese lo xamne hupp fukki fan dama demal ko ci baye seenu ko xamna fa kar mu wanala ko jox ne yettu ko alaajum dama ko demal ko ci baye seewu amna fa kar mu jigen mo ambu beram bena melo wa ko yettal mo ko alaaj abdullah lolu digeente mo ak demam la mu jige fukki fan lolu digeente mo ak demam lu jige fukki fan la tara bu demé tara bu demé dese lu wara ma fukki wu minute ak djuroom bam de lay wara ma fukki minute ak djuroom mangi fi mangi fi ci docteur chambal demo de docteur chambal dik koku dafa dem dakar ne ko ko dafa dem dakar waye ni ma yegg yaram waye ni ma yegg yaram yi may ma ma tok may ko mu tok tay ba nga ne ma dem ci docteur mbok waye ci ne ko da bëgg më sédal ma sama bay mo ne ko man dumay genn malaari fi nekk doy nañ ma liggéey mo ne ko da nga dem de way ci baba yalla yalla na yal qalba ma ngi jël taxi taxawal ko mo ngi jël taxi taxawal ko mo ma te ni ñu anda bay di ke fekk na may na ko dox mu naan ci chakute fam modé ko kaas mo naan ba pare né ko dalima moye ko ci war kaas bi di yar ko naan bam xaj na ko jere jeuf moye ko de kaas bi di ko tek mo né ko naan ko mom mi mo jé kay kaas bo
Dalam tekstual apa nih? Punya apa? Punya apa?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.